ànd ak El Hadj Assane Gueye. mbir mu yéeme xew démb ci gox bi di Mamel ci Ndakaaru dib colonel douane bu fa faat kenn ci seexam yu jigéen tolloon ci juróom-benni at observateur xëyee ko teg ca ne moom Mouhamed Sall dafa am nag ay jafe-jafe xel ca sax ginnaaw jéey ji mu ngi ñu entré ci hôpital bu Fann soxnaam it naka noonu ndax choc bu mu ci jëlee yéeni kaay bu groupe Futurs Médias ne moom douanier bi ba ko gendarme yi jël see lam leen doon wax mooy bu ma leen expliquer sax du ngeen comprendre ci yéeni kaay bi di Libération yu jàng ci it lenn ci kàddu yu douanier bi ginnaaw jéey ji mu ne da doon jubbanti di dóor doom ja waaye nag xamul lu xew ginnaaw si seytaane dugg ko ba yëf yi ëpp loxo yéeni kaay bi ne dóoree nag métti na ndax bopp xale ba la dóor ca lavabo kër ga lavabo bu sax dafa toj yi morceau yaay ja diggu gune ga bëggoon a xaru seexam bu jigéen moom ñu ne mu ngi ci naqar ak tiis wu rëy la tribune xëy ne jéey ju mag ca Mamel akub colonel bu fa rendi doomam bu jigéen vox populi di ñu xamale nag ak douanier bi mooy chef des sections d'écriture bu douane bu Môle 2 poram Ndakaaru moom Mouhamadou Sall ñu ne jafe-jafe xel nag la am magistrature bu Sénégal ak i jafe-jafem yu rëy ci gàttal justice bu Sénégal Les Échos dalal ancien procureur Aliou Ndao ci xëy yi mu jàpp ne fa justice bi toll ci Sénégal mooy ci guute gu rëy ndax téeméer yu jël juróom-ñeent fukk ci magistrat mu ne wóoluwunu kuréel gu mag gi leen yilif di conseil supérieur magistrature procureur Aliou Ndao ne dafa mel ni sax ci gis-gisam danoo am beneen justice bu wuuteeg ba woon ci réew mi rafetluwul nag jàppante yi magistrat yi di juge Amadou Dia ak juge Ousmane Kane Aliou Ndao ne magistrat di siège buy conférence de presse guléet mu gis lu ni mel le témoin xëy jàpp ne magistrat yi Sénégal léegi daraja ji woon dafay ruus ndax ñagas-ñagas yi faral di am saa su ne ci biir Sud Quotidien jàpp ne justice bi ponkal mu wopp la dëgg ak coowal magistrat yeeg mbiri grâce présidentielle enquête xëye gëstuy ci li lalu nag ci suuf xare bi ci biir magistrat yi kenn ci ñoom magistrat yi ci yéenekaay bi di leen dénku ne moo ne yëf yi nag du lu bette lu ñu mënoon sóoraale la yooyee réeroo yéenekaay bi jàpp ne lépp nag nepp xaajaloo loi bi ci wàllu alatrat gi moo ko waral yokkal ñee bañ a des ca sax seen biir da ca am kumba am ndey ak kumba amul ndey ci lu laluwul sax ci at dañuy des ak justice bu Sénégal ak diggante bu ñagas bi di bu ministre Malick Sall ak waa Sud Quotidien ne moom jëwriñ ji nag dafa mel ni ma nga yàbbis lëf ca la mu sexoon wàllu wér-gu-yaram observateur xëy dalal directrice de la santé soxna Marie Xemes Ngom Ndiaye wàllu garab ga bawoo Madagascar di covid organique bi mu ne boobee produit ña nga ca gëstu yi ca def nañu ci ay jéego ba mu jaar fa mu war a jaar yépp ba nu soppar ñi ko doomi garab waaye nag joxagunu ko benn malade fi nu toll mooy ci coppar ñi gi xool ndax du ànd ak posenam déet ak it gëstuy mottali yu jëm ci xool ci ban degré la mën a reyab virus laata ñu koy jox ak nit ba fii ñu toll mu ne test yi ñu ngi ko def ci jinax garab yi cosaani Sénégal it am na ca yu nu jël ci gëstu ci kàddu docteur Marie Xemes Ngom Ndiaye lu ci mel ni bi ñu duppee lion vert te mu amit artémisia ca biir coronavirus bi nag di law ci réew mi docteur Marie Xemes ne li ko waral bokk na ci ñàkk wàccoog dogali fagaru yi ñàkk gëm gi ak it boddi gi ni boddi ñenn ci amee jàngoro ji ca nag jàngoro ju amul ñàkk amul garab moytu rek ak geste barrière yi mooy li ca war beneen jàngoro di pandémie di bu dal Sénégal ci wàllum suuf waral le quotidien ne pandémie foncière ci réew mi ak juróom-ñetti téeméeri hectares yoo xamante ni coowa ca law di contentieux xayma la tukkee ci directeur bu ONG Action Aide Zakaria Sambaxe ci yéene kaay bi cadre de réflexion et d'action ci wàllum suuf ci Sénégal di sàkk ñu amal yeesal yu xóot ñeel yorinu suuf ci réew mi ginnaaw réeroo yu bari yi nu fi nemiku Ndengeleer Tóobeen bande des Filao ci Géejawaay Ngéeñeen Corniche Ouest Faax de Mamel ak yeneen kuréel gi ne ay yeesal rek moo ca mën a indi saafara yeesal yuñ dugal boole ca ñëpp ne ay acteur bañ caa ber kenn ancien ministre de la santé Abdou Fall di gànnuk yéene kaay bi di laas yorin ak xeexinu jàngoroy coronavirus ci Sénégal moom résultat yu baax yuy sagal suñu réew la ci gis suñu ko méngaleeg mu ne ak li xew feneen fa mu ko wér di limëb ñi ci faatu ak li nga xamante ni mooy limu ñiy wér boobaak léegi terewul nag mu ne bu nu wàcce loxo yi nañu yokk pasteefu gi ànd ak dal ak it sago rawatina bi nga xamante ni kenn xamul kañ lay jeex ji jàngoro xew-xewu diine yi nu dëgmal nag mu ne nañu rafetlu bu njëkk kilifa yépp ni nu àndee maase wuy ji keroog woote président ngir xeex be coronavirus kilifa diine ca Touba Mbacké it mu ne rafetlu na bu baax ni nga xamante ni noonu la ñuy ñaaxe boobaak léegi taalibe yi ci wàccoog geste barrière yi ca nag mu ne ndaje yu ni mel bu munta ñàkkit mën na doon occasion ngir ñu daal di jógloo ñëpp boole ci waat askan wi ci xeex bi mu daal di doon nag ab yëgoo leneen lu Abdou Fall waxtaan ak las dialogue national bi tolluwaay ca Mali Côte d'Ivoire Guinée Sénégal ak waxi troisième mandat nag moom ancien ministre Abdou Fall ne bu ko ca kenn waxloo ndax dafa dogu ci ne du ca wax lu may danoo yegg ci législative ca fii nu toll mu ne amalagunu màggalagunu sax premier anniversaire wotey président yëfi woon kon bu ko kenn waxloo ci présidentielle yeneen ca fii nu toll duy local duy législative nañu sëgg mu ne ñoom ci lépp loo xamante ne mooy liggéey fexe ba jëmmal diggeeg programme yi seen mbër digoon askanu Sénégal ngir ñëpp gis ci seen bopp.